kaamilu alquran bi ñuy jànge am na ci ñett saar yoo xam ne dañ ko cee boole waaye bokkul ci alquran ku wax loolu ak lu waral loolu. kon nag mbokk boo déggee sama wax ji di nga xam ne tey ñu ngi waxtaanee kaamilu Abdullahi ibnu Mas'ud comme ni ma la ko diggee woon ci waxtaan bii nga xam ne ñu ngi la koy defal ci alquran ak ya ci aju. ginnaaw bañ la defalale ay vidéo yu yaatu ci alquran di la wax ni nag vidéo yi gën a yaatu yi boo ko bëggee ci ulumul quran ak xam-xam yi nga xam ne aju na ci alquran ak sax cosaani alquran bu njëkk da ngay dem abonné suñu seen YouTube Xamle TV. mbokk soo déggee lii ma lay wax tey nga xam ne ñu ngi waxtaanee kaamilu Abdullah ibnu Mas'ud. Abdullah ibnu Mas'ud nag dafa bokkoon ci saxaaba yi nga xam ne dañoo amoon seen kaamilu bopp lu jiitu ñuy dajale mushaf osmaani bi nga xam ne moom lañ miin. Abdullah ibn Mas'ud tey dinañ yaatal bu baax ci kaamilam ak ci aju. moom nag dafa gëmoon falaq ak naasi bokk ci alquran. loolu nag moo sabab moom kaamil bi nga xam ne moom la dajale woon mu ngi am ci liy tolloog téeméeri saar ak fukk ak benn maanaam 111 surat la kaamilam bi am. waaye nag ban différence moo am ci kaamilu Abdullah ibn Mas'ud ak suñu kaamil ak ban différence moo am ci côté njàngin bi. Abdullah ibn Mas'ud kaamilam boobu nee naa la 111 surat la amoon waaye tam bokk na ci lu mu wutee ak kaamil yi nga xam ne moom lañ am xam tey te miin ko mooy bari na aaya yoo xam ne niñ koy jàngee ci suñu kaamil yi am na ci baat yoo xam ne nekkul noonu lañ ko doon jàngee ci kaamilu Abdullah ibn Mas'ud comme ni ma la ko waxee woon ci kaamilu Ubay ibn Kaab des na ci dëkk. waaye balaa boobu Abdullah ibn Mas'ud pas-pasam nekkutoon ni falaqi ak naasi nekkuñu waxyu. gëmoon na ni waxyu la waaye dafa jàpp ni waxyu la boo xam ne yenent bi daf ko doon musloo rek rawatina jamono bi nga xam ne nee nañ ci lañ ko njaboroon. des na dikk ci histoire boobu. waaye tam nee na yenent bi alayhi salaatu wasalaam da ko doon jàng def ko muslaay ngir moom boppam moom yenent bi ak njabootam rawatina Xasan ak Xuseyn daan na leen ko jàngal lu baree bare kon ñaari saar yoo xam ne pour léemukaay moom noonu la leen jàppee woon. différence bi nga xam ne am na ci suñu kaamil yi mooy Abdullah ibn Mas'ud yenn saay kaamilam dafay amaale tafsir maanaam da doon firi baati yenn baati da ko doon firi am ñi wax ni déedéet noonu la koy jàngee mu jëlee ko ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam ba tax na yenn riwaayaat yi wala boog yenn qiraat yi te naa la ko tuddal di nga ci fekk façon njàngin moomu. kaamilu Abdullah ibn Mas'ud boobu nag bokk na ci li mu wuute ak suñ kaamil yi mooy comme aay yi ma la bëgg a limal bu ci mel ni yawma yaqulu almunafiquuna walmunafiqaatu lilladina amanu nzuruna naqtabis min nuurikum. moom Abdullah ibn Mas'ud ni mu ko daan jàngee mooy yawma yaqulu almunafiquuna walmunafiqaatu lilladina amanu amhiluuna naqtabis min nuurikum. gis nga foofu da nga fay gis benn farq benn différence. bokk na ci yooyu inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiya. moom li mu ko doon jàngee mooy inni nazartu lirrahmani sumta falan ukallima al yawma insiya. gis nga sumta la soppee ci sawma. foofu tamit da ngay gis différence ba léegi ci kaamilu Abdullah ibn Mas'ud ak suñu kaamil bii nga xam ne moom lañ miin. bokk na ci ay yooyu tam wa kaana waraahum malikun. moom li mu ko doon jàngee mooy wa kaana amaamahum malikun. gis nga da ngay gis foofu différence. bal ajibtu wa yasxaruun moom noonu la ko doon jàngee. waaye nag du caagee ni Abdullah ibn Mas'ud njànginam yépp ay shawaazu la déedéet am na ci yoo xam ne ba léegi am na ay qiraat yoo xam ne dinañ ko jàngee. xam naa bés bu ñëwee ci vidéo bi ñuy wax ci wàllum qiraat yi keroog indi nañ tur ñi nga xam ne ñoom ñooy qurraa yi ak yee ci aju. des na dikk ña riwaaya ci ñoom seeni tur ak ñoom ñooy ñan ak fañ dëkk ak naka la riwaayaat yooyu jokkoo. abonel tey partagé loolu yëpp incha allah dinañ ci dëkk. kon lii da nga ciy gis ni ba léegi am na benn différence bu am diggante kaamil Abdullah ibn Mas'ud ak suñu kaamil ak mushaf osmaani bii nga xam ne moom lañ miin. ñan ñooy ñi nga xam ne ba léegi boo toppee seen silsila da ngay gis ni jëlee nañ ci Abdullah ibn Mas'ud. dinaa la ci tuddal ay quelque li ci des ñu denc ko bañ toll ci vidéo boobu incha allah. bokk na ci ñooñu nga xam ne jëlee nañ ci Abdullah ibn Mas'ud boo toppee seen silsila day jokk ba ci Abdullah ibn Mas'ud mooy Asim nag boo ko xamul ci moom la Hafs solo mooy riwaayat Hafs an Asim. Shu'ba tamit ci moom la solo riwaaya Shu'ba tamit mu ngi solo ci ki nga xam ne mooy Asim moomu mu ngi jëlee ci Abu Abdurrahman as-Sulami. Abu Abdurrahman as-Sulami am na lu mu jëlee ci Ali ibn Abi Talib leneen la ci des mu ngi ko jëlee ci Abdullah ibn Mas'ud. moo tax Abdullah ibn Mas'ud njànginam taasir na bu baax ci Asim donte ni am na ñuy wax ni nas yi nga xam ne Abdullah ibn Mas'ud mu ngi ko doon yokk maanaam li nga xam ne Abdullah ibn Mas'ud mu ngi ko doon yokk ci nas yi Asim jëlul loolu. manhaj bi rek la jël ala kulli haal loolu des na ci leeral bés bu ñëwee ci Asim moomu.
bokk na ci ñi nga xam ne tamit jëlee nañ ci Abdullah ibn Mas'ud mooy Kisaa yi keroog tuddoon nañ ko ak ki nga xam ne mooy Hamza ñoom ñii ñëpp boo toppee seen sanad jokk na ba ci Abdullahi ibn Mas'ud. Abdullahi ibn Mas'ud nag lu tax ma ne la njàngam du lépp shawaz la bu ci jiitu mooy sixatul isnaad ndax dafa bokk ci sart yi tax ñi mën a nangu qiraa mooy sixatul isnaad ak mu dëppoo ak rasmul osmaani ba ca toppit mooy mu nekk loo xam ne arab la arab bu leer beneen ba ca toppit mu nekk loo xam ne tawaatur la loolu keroog leeraloon nañ ko ci vidéo bi lii tax ñu nangu qiraa Abdullah ibn Mas'ud nag moom saxiixatu sanadam sanad bu wér la ni ci yenent bi la bàyyeekoo moom ku ne amul sikki ni ci yenent bi la jëlee yaakaar naa vidéo bi ñu defoon di jàngale histoire am ku ci dellu di nga xam ne ku jege woon yenent bi alayhi salaatu wasalaam la bokk na ci njëkk a jàng alquran ci kaw ca Màkka loolu ku dellu ci vidéo bi ñu defoon ci moom di nga ci xam dara moo xam Facebook ngay seetaane vidéo bi wala YouTube wala TikTok incha allah beneen ba ca topp it lu tax ma ne la lépp du shawaz mooy sanadam wér na d'accord léegi nag fan la ñuy nanguwul jël benn njàngin Abdullah ibn Mas'ud maanaam ci benn côté mooy dafa wuute ak rasmul osmaani maanaam kaamil bi nga xam ne moom lañ dajale ci jamono Seydina Ousmane nga xam ne saxaab yëpp ci dëppoo am na ci loo xam ne ci kaamil Abdullah ibn Mas'ud dafa wuute ak kaamil boobu noonu nga xam ne saxaab yëpp ci dëppoo moo tax kon ñu ne foofu charge la booy jàng mustalahul hadis siqa bu wuuteeg ñi nga xam ne ñoo ko gën a nekk ay siqaat kooku hadisam hadis charge la loolu xam naa duñ ci dugg mustalax la incha allah du ñàkk dinañ ci mës a dikk beneen ba ci toppit mooy am na ci qiraatam loo xam ne nekkul tawaatur nee naa la da ci am yoo xam ne moom moo ko ci yokk lu ci mel ni salaasatu ayyaam moom da cee yokkoon salaasatu ayyaam mutataabi'aat gis nga am na yoo xam ne ay tafasir la yoo xam ne ay baat yoo xam ne nee nañ ay baatam la moo ko ci yokk moo tax nekkul tawaatur saxaab yëpp dëppoo wuñ ci beneen ba ca toppit wute na ak rasmul osmaani bi nga xam ne saxaaba yi baree bari ñoo ci dëppoo kon yii ñoo daja moo tax kaamil Abdullah ibn Mas'ud mu jéewul existé ginnaaw ga dañoo dëppoo ci kaamilu osmaan bi alquran bi ñuy waxtaanee ak ulumul quran yi nga xam ne ñu ngi ci boo bañee dara rëcc la abonel tey partagé te xam ne incha allah des na ci dëkk léegi nag riwaayaati ak qiraati wax nañ la naka la maska yi ak xisbeeg yi ñu demee ñëwee ci alquran riwaayaati ak qiraati ñu ngi ci dinañ ci dëkk waaye tamit du tax ñu bàyyi kaamilu saxaaba yi des na yeneen saxaaba ku ci mel ne abil musa al ashari ali ibn abi talib waaye tam xafs ak wars ak ñeneen ñi ca topp des na dikk ci ñoom xaalu nag yi ñu demee ñoom ñëpp dañ leen wax naka lañu soloo seeni riwaayaat ak luy seen différence ci seen riwaayaat yooyu qurra yi tamit dinañ dikk ci seen qiraat yi ak yi ñu demee comme niñ ko defee ci vidéo yi weesu ala kulli haal des na ci def nag ay vidéo yu gudd yoo xam ne dina mat 1 heure de temps waaye yooyu ku ko bëgg da ngay dem ci YouTube Xamle TV incha allah foofu lañ ko fas yéene dugal kon nag xaar ñu dinañ dikkaat ci alquranul karim comme ni ñuy dikkee ci histoire yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.